waaw nii nañ ne. waaw ñu lay fay. léegi ñu ngi delloo yaa bu baax a baax ñu lay bëggee bu baax a baax yaa salaam. naka ngeen indil Général Malika. waaw tey ndam rek. waaw par nañ si lépp. waaw kay dafa mel ni ñaar tey waaye de. da ngay nem. non jiw ñu sax. mais lamb ji moo laaj dal quoi. waaw tey jëm kër lu mu def daanu. lu mu liggéey du pour moom. mais en tant que jëm téere. bu defee ñaanal bu ne. est-ce que tamit Général mën na kaa jumloo si lamb ji. waaw. ñoom ñëpp bu nga jàppee lamb ji moom xeex la yaakaar si lamb ji. waaw moom dañ koo xeexloo. mais da ngay ñëw stratégie. non daa dañ koy toog ak mu fay ñu jàpp ko daan ko jëli bu rëy dem ji bi loolu lañ seet ak moom lu mu def daanu tey. mais lamb ji est-ce que nekkul risque si Général. nga ne. lamb ji est-ce que nekkul risque si Général. non non du risque ñun bëri nañ lamb bu ne lamb coow bu ne bëri nañ ko risque bu ne bëri nañ ko waaw gëm jëri du dara coolee fi nekk nii rek ak wax ji nii gëm jëri waaw suñu duggee si biir géew ñu xam ne du dara. wallaahi. mais yéen tamit yoo xam bu jeex avant. waaw léegi nag gars yi ñu ngi wax ñu may demandé ay adversaire. adversaire ñoo lay daw wala yaay daw. non gars yi ñoo may daw man du ma daw mbër man xale laa damaa ne si yoon. waaw di entraîné bu dëgg bëccëg. waaw ñu may wax ay wax nañu ne 3 adversaire ba 4 waaye dañoo delloo avance bi. da la arrangé wala ñoom la arrangé. ñoom la arrangé wu ñenn ñi ne dañuy bañ a daanu ñenn ñi ne na say yoon la ñu nekk dañu bañ ku leen fa yàqal. loolu moo tax waaye gannaaw ba nee naa la ku bëre man ren déwén di nga bëre ak man waaw noonu la demee. gis nañu ah lamb ji gis nañu tamit nga ànd ak waa yu bëri yëpp ngeen dimbali Général Malika. waaw tey jóg nañ jóg na waa Malika jóg nañ waa benn baraag yëmbal xale bu moom Kër Masar ñaag rob te ñëpp a ngeen teewal ko waaw jàppale Général. waaw loo déggee Général loo koy déggee. waaw lamb bi moo ko tey mais su fekkee du waa Malika benn baraag yëmbal daa war a tey xool lamb ko ñu toog si ginnaawam bu yor diree ko jàpp sa waay bi moo mën ñëw bu doole bi laa wala daal lu mu liggéey du pour jëm ñëri. lamb calcul wala lamb technique wala lamb naxante la. loolu lamb calcul la rek naxante la rek. waaw te dañuy ñëw naxante sax dañ koy bàyyi lu mu moom lu mu indi dañ ko koy bàyyi lu mu indi ñu continué ko jàpp ko daan ko waaw. jaajëf bi nii nañ la. maa ngi ziar bu baax a baax tey gis nañu tey lamb ji daa ñëw ak xadar bu métti ñu gis lu waral loolu. waaw mais loolu mooy yoon suñu grand mooy bëre Sénégal nekk combat boo xam ne combat capital la suñu ñëpp ñu nekk di ko wàññi di ko ñaanal yàlla may tax ma bu sedd bi. mais lamb ji dafa woon Général wala. ah lamb ji Général. waaw Général bu ma bëri nekk xale bu bëri nekk xale moo dàq bëri moo dàq xeex waaw dara lu muy nekk. mais Général il daan tester ak jëm teel waaw lamb la rek en tout cas ñu en tout cas Sénégal moom ñu ngi ñaanal ndam bu sedd bi xam nga wala mag ba champion de combat bi mooy dañ say coono yi métti ma am na mes mi ngi ne boo xoolee xam ne kii am na doole macha allah yàlla mu tëdd bu daal mais lamb ji dina nga yaakaar ne dina la war a jeexee xeex wala bëri wala naxante mën naa jeexee xeex mën naa jeexee si bëri mais mën naa ñëpp nga wax dañuy xeex la dañuy bëri la mën naa jeexee si xeex mën naa jeexee si bëri waaw mais léegi Sénégal loo ko déggee ci lamb tey rek dafa si ne tey wàcc xaaral yaa adversaire bi tey dóor bi waaye soog ko soog donc waa mu jeex. lekk nga avancé. waaw man de la c'est 25 décembre. mais jërëjëf xam nga jërëjëf. waaw waaw xam naa ko. mais ndaw la woon wëcc de. non man ndaw la woon. mais yaa ngi baax ndaw la 25 yaa ko doon. ñu xaar leen. waaw gars yi dem na. salaamaaleykum ak Sénégal salaamaaleykum ak àdduna. ah tey bu dee xam ne bu dee xew la tey ñu ñëw fii stade bi gis nga xamante ne ay deux junior di gis mu gunge magam muy Général Malika ànd fekk ki nga xamante ne waa bëri yëmbale di gis tamit tey yaramam tàng di tàng doy ba kere na tey bu ñu leen nii. waaw rakama lay fay kila ba sant yàlla monsieur Ndeye sant suñu yaay waajur sant suñu sëriñ Mame Malick Sy monsieur Mansour sant suñu sëriñ Babacar Sy waaw li wax daal di ñaanal Général yàlla ko yàlla may ndam président ñu ziar ba waaw di ñaanal Général Malika yàlla ko yàlla may ndam waaw Général suñu waa la ñu ànd na defandoo lépp muy sama rak ñu ànd di matinal di ànd di dem ci diin yaa ngi ne demee woon ak sago danaa gis nga ñëw sa yaram tàng mais xaaral def lépp waaw c'est suñu waay la suñu toll ci lamb dafa war a dépassé dafa war a bëre temps yu nekk noonu ay ñoom rek ñoom ñooñu la tibité ñooñu la tibité ci mbapat xam nga foofu la war a dem mais passé bi fii quoi nan ngeen koy indi ak nan ngeen koy nembe ñoo ko mu dal rek mu dal Général Malika sax boo tax a jóg képp ku ma wax du ko ay boo tapé man koy am mu dal rek bu jàppee moo xam na li mu war a def
jàppee xam na ni moom. wóor ngeen seen mbir 100%. bon kii sax boo defee nga xam ne que wóor na ko waa bi si la di nga xam maa wóor na ko wóor wala wóoru ko. waaw maa la ziar Mbooloo TV di ziar bi yëpp di ziar waa Yeumbeul yëpp di ko seen wàccuwaay waaw di la déglu baax a baax nag mais xanaa affaire bi dara jàpp. daa ñëw def tekk taxaw. wilaay lamb moo demee noonu la quoi jàpp na ma trop mais di ko ñaanal rek gaan boo ma di combat yàlla may ko si ndam quoi métti na lool mais garawul. mais loolu day lekk avance. loolu léegi naa avance. mais lekk nga avance. waaw le 15 janvier laa ñëw ma caatu xaar yàlla. xaar yàlla. danaa combat fii waaw. mais bu caatu xaar daa mel ni booy grand yëf la de. booy grand yëf la. daa grand est-ce que ñeme nga leen. bon ma fa la dëgg. ba ma leen topp yëmbal nga dëkk mais. ah waaw. léegi moo gën a rëbb gën a loolu demee mais ma koy jàpp daan ko damaa jóge si bébé rek moo ma jóge moo tax mooy loolu. mu ma raw sax mais est-ce que foog nga làmb ji. bàyyi ko suuf incha allah su ma waxee fii moo loolu. léegi est-ce que waa yi nga fa ak waa Yeumbeul nan la ñuy taxawoo. combat bi jox la bi jaar rek xam nga bii bi daanaka am président mais bii waa ñàkk am doole ak waa Yeumbeul moo loolu yëpp. yaa ngi foog say entraînement. waaw yàlla bu baax maa si lépp daal maa si lépp. ñetti saa ngay jël wala bay saa taw. non waaw bu bàyyi yooyu yàlla ñu daw quoi xam nga mooy loolu. bu ko waa jeunesse professeur tamit di leen félicité tamit. mais tamit lay wax nga daal Malika. waaw di ko ñaanal ndam rek. waaw ñun ñëpp moo ko ñaan Malika ñun Mboos. di ko ñaanal ndam baax a baax. tey boo ko doon digal si moom jëm téere loo koy sant ak loo koy waaw ñu jàppoo ko daan ko amul lu muy xalaat moo gën a ne xale. mais jëm téere nag. combat Yeumbeul yëpp maa ngi leen di ñaanal ndam quoi suñu Yeumbeul moo suñu fierté quoi wala dëgg waaw di leen fierté tamit di ñaan télé bi yàlla doon doon télé ak doon du waa yow boo ci comme waaye nga dama jàmm rek ak waaw bu ñu ñëwal yow loolu ci jëm bi jàmm ci yow